yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mën ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm. waaw comportement sëriñ daara de Hadj Ndiaga comportement bu yonent bi décrire ki war a nekk yarkat kan la ki war a jàngale kan la ki ñu war a tudde tuteur kan la parce que modèle la war a doon li jiitu ci moom nag ban ci qualité yi nga xam ne war na ko am pour mën a amee comportement bi ñuy xaar ci sëriñu daara bi ci jiitu il faut que mu nekk nit ku xam boppam xam nga nag xam sa bopp ñu bëri dañ ko jàppee waxi wolof même maa ngi lay wax ni xam sa bopp ci jaamu yàlla gu njëkk gi ci la bokk lan mooy xam sa bopp mooy li ñu tuddee spiritualité maanaam li ñu tuddee ngëm yàlla nga xam ni xol bi foi da ngay am imaanu billahi xam naa jàngalax dar yu doon nga dégg ñu ne awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiyu imaani yi mooy li njëkk ci sëriñ daara mooy dañ koy tëgg ba mu am yàlla bu wéetee am yàlla bu wéttalikoo am yàlla loolu ci première qualité sëriñ daara ci la bokk mooy première qualité bi loolu bu amee il faut nga mën a muñ gis loo bëgg ba pare muñ ko mais Hadj Ndiaga bu ngëm amul loo gis bëgg ci mën na laa taxa yore comportement boo xam ni nit ku ñuy tudde nitu alxuraan nga war a nekk modèle jikko bii nga amee day tax nit ñi duñu naw alxuraan parce que da ngeen di dégg yéen ñi may seetaan ñëpp ñuy wax naan xayrukum man taallama alquran wa allamahu xaalis boobu ñu bëri miin nañ ko mais est-ce que loolu waruñu ko jàngat ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal alxuraan ba pare di ko jàngale nga seen jàngalekat buy def yëfu caay-caay c'est-à-dire mooy dañu waxoon loolu yonent bi dafa waxoon loolu hadis bi li targhib la mais du li tashriya kenn du ko attewoo du caageenu ku jàngale alxuraan rek yaa gën déedéet dañuy wax ku jàng alxuraan yaa ngi ci mécc mi gën yonent bi da ko waxoon pour bëgguloo nit ñi alxuraan mais bu doon ku jàng tey jàngale yaa gën kenn du fekk ab sëriñ daara ci lu dul noonu kenn du dégg sëriñ daara ci lu dul noonu kon c'est-à-dire comportement nitu daara bi ñu tuddee xam nga nitu daara du professeur bi jàngale leneen donte ñooñu li ñu nekk baax na mais yow sëriñu daara bi da nga wuutu sayyiduna Muhammad kon li jiitu ci yow mooy il faut que sa boroom ànd ak yow ci wéet ànd ak yow ci wéttaliku loolu mooy tax dara du la këf loolu mooy tax du loo defit loo gis rek bëgg ko Hadj Ndiaga daal ci résumé mënoon nañoo gën a yaatal mais jàpp naa ni qualité bi ci jiitu mooy mu nekk nit koo xam ni li ñuy wax pureté originelle maanaam ni la yàlla binde woon nga set wecc dara du ko rax su ko dara raxee rek danger la ci ñu la dénk fan nga jëm ak ñoom te nag sëriñu daara moo war a tabax société sëriñu daara moo war a tabax nit su demee nag moom mii tabax nit ki jikko yi mu yor du jikko yu penc mi gërëm dëgg-dëgg ku mu tabax da ngay gën a bon rek ndax sëriñu daara bu bon ku mu tabax da ngay gën a bon nit ku baax ku mu tabax da ngay baax kon dañu war a fexe ba dëgg-dëgg balaa ñuy wax nit yaay sëriñu daara jox ko ay xale ñuy jàngale ñu seet nan la def digganteem ak boroomam nan la mel ak muñ nan la mel ak maandu te yooyu ay qualité la yoo xam ni c'est banal nag nit ñi di ko wax mais pour nga dab ko ci nit lu jafe la. pour jeexal rek mooy parents yi ndax amuñu si responsabilité ñan la ñu war a jox seen daara ndax ñëpp la ñu war a daara yëpp la ñu war a yóbbu seen i doom. bien sûr Hadj Ndiaga mais les responsabilités sont partagées sëriñu daara sa doom. yow mi ko yor moom ko maanaam jur ko responsabilité mi yëpp nekk sa loxo mais boo koy jël di ko jébbal nit du xam-xam rek nga war a seet ndax mi ngi ci moom da nga war a seet ki ma koy jébbal est-ce que boroom jikko ju tedd la mooy yii ma tudd sànq est-ce que maandoo gi ci moom parce que koo jox sa doom bu góor te maanduwul mbaa koo jox sa doom bu jigéen te maanduwul
koo jox sa doom bu góor wala bu jigéen te amul ngëm yàlla, koo jox sa doom bu jigéen wala bu góor te amul doylu, ñett yooyu sëriñ daara bu ko amul, parent d'élève bu yëkkati doomam jox ko ngir yàlla ak réere nga ndax am na ko amu ko, na nga yëg ni jox nañu la lu mel ni or nga fowe ko ci mbedd sànni ko jël përëm bëgg koo yóbbu sa kër. kon li ma bëgg a wax mooy responsabilité waajur la. balaa nga yëkkati sëriñu daara di ko dénk sa doom, au-delà de xam-xam bi muy def ci moom, war nga vérifier yow bàyyi kii ndax ay jikkoom naw naa ko ci koñ bi wala ñi ko xam lan lañ ma wax ci moom. parce que nag fi mu toll pëccëxoo dafa am, ñëpp yëg ne daraa ngi ci, doomi soxna yi ñu ngi ubbi daara, waaye waajur yi léegi dañoo bëgg seen doom yi jàng alxuraan ndax concours yi xew na, millions yaa ngi dàqe. am na ñoo xam sax alxuraan ji yittelu leen, c'est-à-dire concours bi la ñu visé. lu seen doom mën a traversé say ñoo neewu ci na jël 25 millions yi wala na jël 30 millions yi. su fekkee nag boobu parent nga am, moom li muy seet mooy day seet rek ku mën a sol ci moom alxuraan donte amul jikko ndax bu demee ci concours mën ko jël. te nag soxla wuñu woon xale boo xam ne day dem taxaw ci concours jël ko donte baax na, mais amoon na lu gën a am solo mooy xale bi génnaale ak alxuraan mais génnaale ak jikko yu tedd. loolu nag kenn du ko def ci moom, ki koy def ci moom mooy sëriñu daaraam. kon responsabilité waajur mooy balaa ngaa jox benn sëriñu daara sa doom, seetal ay jikkoom nan la mel ak moom. wolof yi dañu wax ni ku ma nawul sa jikko duma la may jabar. loolu dëgg la wala déet? waaw, comme wolof yi nee na ku ma nawul sa jikko duma la may jabar, noonu itam la demee ku ma nawul sa jikko duma la dénk sama doom nga ma koy yaral di ma ko jàngaleen. barakallah. yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy, yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle, maanaam nga néew kattan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt, indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem. boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee, mën ngaa utiliser boobule garab taxaw teem. kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw teem.